defal ngeen ñuko ma sha Allah di leen xamal ni ñeen seen ginaaw yeen 200% loolu lañu tere ñu bay loolu lañu diggal ñu def sank maay deg ci waxu pabe mu ne bu sañon bu doon sax dimbu sax dimanche loolu da fay dess yeen mais sax dimanche bobu non day metti mën nañ def dimanche bi ëlëk ñu tebal benen dimanche dimanche bobu non ñuy tebal ñun dañ koy programmer soit mu nekk ci école yi wala église wala armerie mais dimanche bobu ñeen koy ñaan mais loolu non da fay dess yeen rek machallah da fam tamit benen côté tamit moy ñëwé muy walu manam rincé da fa met trop da fa may boy yo xamanteni seen papa ak seen yaa seen mënu son dara te ñooñu bo leen fréquenté wul non mëno leen gënné ci li ñu nek parce que en say ay nit dañ may gis ci bir boy man damay rouss mais fa lé ko ma dugg fofu parce que fokk ma dugg seen bir melni ñom ta duma ñom ngir lan ngir indi leen parce que légui door da fa xewi saaga xewi nit dang koy xass nit boko xasse bu wété nga ñaar rek dina néw né neexu ba neexu may grand bi mo tekk mais ñom suñuy dom nañ suñuy rat nañ suñuy jarbat lañ suñuy sét nañ ma bëggoon yeen wa grand dakar yeen pay ak mère yeup bu leen décourager ñu leen jappalé rek ta yalla rek tax waaw di la ngeen jëf nak.